maaleykum suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen a taamu seen bii di Guédé TV tey nag ñu ñëwaat fii ci kër Serigne Dame Seck Listixaar Serigne Dame Seck pare na Serigne Dame Seck borom xalwa yi di borom xam-xam bu rëy tey nag ñu ñëw seetsiwaat ko ñu fas yéene waxtaan ak moom lu am solo ndax ku ne xam na ne jafe-jafe yi bari na ak tabaski bi jub si borom kër yi jaaxle nañ loolu lépp dinañ ci waxtaan dinañ waxtaane aussi ci mbiru Kunkande mi nga xam ne day xar géej gi dinañ waxtaane tamit lu tëj bopp doomu aadama yi balaa ñuy jàll si biir waxtaan bi nag dañ koy jox mu nuyoog suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ñu doog a continuer ci waxtaan bi Serigne Dame ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay bu baax di ñaan sunu kàddu fekk leen si jàmm di ñaan tamit réew mi jàmm ak di fi am ñu ngi leen di dalal bu baax a baax yéen waa site bi nga xam ne yéen ay waa Guédé TV ñu ngi rafetlu tamit seenu liggéey bu baax a baax ndaxte yéen a ngi xeeñtu lu baax ginnaaw loolu tamit ñuy ñaanal bu baax a baax kaw nun na biyu Muntaxa Sëriñ Muntaxa Bachir ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk ay faram bu baax a baax te wéral ay cëram ginnaaw loolu tamit ñuy ñaanal bu baax a baax sama baay sama yaay sama xarit Baay Karim Mbàkke Fàllilu ñu ngi koy ñaanal bu baax moom tamit suñ borom jàmmal ko di ñaanal bu baax tamit mboolem umma islam bi yëpp di ñaanal sama soppe bopp ba suñ borom gën a yokk ay leeram Sëriñ Babacar Si Mansour Sëriñ Babacar moo amee laa si Malick maa ngi ñaanal bu baax a baax Sëriñ Babacar suñ borom yokk ay leeram bu baax a baax sama soppe bopp la moom dama ko bëggal sama bopp te ñaanal tamit bu baax njabootu Cheikh Ibrahima Niass ak njabootu Maam Kunta Ndiassane ak umma islam bi yëpp rek bu ñu limee rek dañuy juum ñu ngi ñaanal ñëpp waaye di ñaan ci réew mi jàmm rek di am di ñaan tamit bi jaahi man xay suma saadaatu haaribaha samsun tohaaribaha fii saxri aqmaaru ñu ngi ñaan réew mi jàmm rek di fi am ñu ngi ñaan tamit suñu borom di ñu gën a xëccal waxudu leel yow ma maqaamaati rajaal bilaa tasalsulin wa basiri bin nijaat ñu ngi ñaan suñu borom mu gën ñoo jàmmal ñu ngi leen dalal ci jàmm bisimilah. waaw jërëjëf Serigne Dame am na solo comme ni nga ko waxoon ci commencement bi rek jafe-jafe yi bari na lool ci événement bi ñu jëm ñu tabaski rawatina borom kër yi. te yow ngay borom xam-xam boo xam ne yàlla da laa may. te lim la may yaakaar naa yaa ngi ci dimbali doomu aadama yi di leen ci jariñ ndax ñaare gis nañ ne loo wax dinañ ci teg suñu bët. tey nag ñu ñëw seet si la ngir nga baaxee ñu loo xamante si ni borom kër yi lay seetaan ak sénégalais yi lay seetaan. dinañ mën a lijjanti surtout wala boog dinañ mën a jariñu ci say wax. ci tabaski gii di ñëw Serigne Dame lan moo yombal xaru tabaski. laaj nga laaj ba am solo ndaxte kam ko ñoo bokk sunu réew mi wala ko ñoo bokk adduna bi yëpp ñun ñëpp war nañ di gën a laabirante nit ku ne ca la muy yëngu war na ca gën a laabirante loolu moo tax question boobu sa war naa ci trop pour tontu leen doomu aadama bi nga xam ne day lijjanti ji dara moo xam mooy lijjanti ji soxna moo xam mooy lijjanti ji am xar moo xam mooy lijjanti ji xaalis am ko war a jox xaalis mu lijjanti ji ko bu bëggee loola yomb loolee muy lijjanti bu bëggee mu yomb dafay jàng benn li ilaa fi Quraysh xam ngeen saaru gàtt la saaru yu guddul li ilaa fi Quraysh bu ko jàngee bu ko jàngee ba mu jeex dafay wax ay soxlaam boo waxee ay soxlaam nii lay def bu waxee ay soxlaam ba pare yow yàlla nag ma yombale lii ak lii ak lii def nii bu ko defee suñu borom dana ko suturaal loolee muy lijjanti ko day daal di lijjanti ko ndax alxuraan lu mu mënut amul maa farat naa fil kitaabi min shay'in téere bi bàyyiwul dara lépp a ngi ci téere bi ñu bàyyi ko xel te gëm alxuraan te bañ koo sikk sàkk ñun gëm alxuraan te bañ koo sikk sàkk bu ko defee su defee noonu borom subhaanahu wa taala dana ko tawfeexal suturaal ko ci bu dee nag beneen bi nga xamante ni mooy bi nga xam ne moom danaa ko di fara di joxe boobu tamit moom dafa nekk ay baati jinne yoo xam ne ay jàkk la yoo xam ne bu nit kii di jënt dara daf koy def dafa nekk ay baati jinne yoo xam ne mënu ma ko wax en public loolu moo tax. loolu moom mënu ma ko wax baati jinne la ay jàkk la yoo xamante ni bu ko nit ki defee ci kàttanu yàlla moom tamit li muy lijjanti day sotti ndax ay jinne yu tuub la yoo xamante ni ñoom tamit boo waxee loolu dañ lay may doole pour la ngay lijjanti mu renforcer la mu am doole parce que jinne dafa am doole. noonu la demee waaye li ilaa fi Quraysh mi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allahu rabbi képp koo xam ne da ngay lijjanti dara rek dafa noonu 21 li ilaa fi Quraysh ilaa fi indi rek raata sita ba mu jeex tàkk nga def ko 21 fois bu ko defee ni ngay lijjanti day daal di sotti
ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy xaru tabaski muy kii li jënd ji soxna muy kii li jënd ji xaalis am ko war a jox xaalis léegi laa fekk rey seen bay jeex na. waaw jërëjëf sëñ Dame am na solo yaakaar naa ñi lay seetaan déglu nañ la bu baax te am naa yaakaar ne dinañ ci jariñ ndax ñaare yow loo wax rek comme ni ma ko waxee ci commencement bi dañ ciy teg suñu bët. léegi nag ñu ñëw ci mbir moo xam ne si ne jamono ji lëmbee na àdduna bi kuñ naan Kounkandé moom nee na day xar géej gi ñu la doon laaj ndax ba xam am na màqaa moom xar géej gi ndax dina ko xar wala du ko xar ndax yow loo wax rek nañ ko fay ba ndax gis nañ ne li nga waxoon ci mbiru Ousmane Sonko li nga waxoon ci mbiru jafe-jafe yi sénégalais yi passé réew mi day tàkk lépp am na ñu bëgg laa laaj ba xam Kounkandé moom war naa xar géej gi wala mënul xar géej gi. non bu dee ci wàllu Kounkandé moom mënta xar géej gi te waat naa ci màggu alxuraanu karim géej gi mën koo xar te du ko xar. waaw mënu koo xar. lii alxuraan la dama ci giñ ay caaxaan amul maqaamaa xar géej waat naa ko ci màggu alxuraan. jege géej gi rek mënu ko waxuma laal di ko xar. gis nga kuy wut xaalis da ngaa war a xam ni ngay wute xaalis beneen bi ci topp nag moom ci wàllum wut xaalis la nekk moom. kon jàpp nga ne Kounkandé amul xam-xam. amul xam-xam ci wut xaalis ci la nekk moom parce que li tax mën a la ci wut xaalis ci la nekk mooy day wax ay waxam yu kii yoo xamante ni doomu aadama dañ cay nekk mooy fexe moom nu muy lijjanti ko. gis nga nan bàyyi affaire xam-xam yi ñuy bëggoo ko amul xam-xam nga génn gëstu ji xam-xam maqaamaa xar géej amul maqaama mi. waaw loolu daal yow loolu nga yaakaar. awuma leneen lu ma ciy seg saak te yéen a ngi nii maa ngi nii. joxe na rendez-vous de. même balaa rendez-vous sax day nekkaat ci yeneen i mbir man na wax ne kilifa ne ma bëgg a xar wala naa nga mën a waaye amul maqaama mi xar ko. waaw gis nga turu yàlla rek ngay am mën a def yenn pouvoir yi mais lu loolu mënoo ko turu yàlla ñun ci la ni def ci la ni dindi te lii ma la wax man maa la ko wax Kounkandé amul maqaama xar gi parce que xamul turu yàlla sax nu mu féete daa xam turu yàlla sax nu mu féete xamul sax turu yàlla nu mu féete. waaw si tam Kounkandé am na xam-xam de ku jël engagement bu rëy ne day xar géej gi. du ko xar du ko xar. dogu naa ko ci màggu alxuraan na du ko xar. du ko xar amul maqaama mi te beneen bi topp sax Kounkandé damay fay ay làmpam. yow mii si ndam. waaw parce que ñu bëree bëri doon mbubboo affaire de ñaan ak yooyu di woo ay nit di neexal ay nit di tëryaanday doomi aadama di naan dama leen di faj ci rab ak yooyu ñuy daanoo ak yooyu di def ay affaire yi dof loog yooyu di daanu ñu mànkoo ko di def seen i liggéey di business ci doomu aadama yi ñooñu damaa jublu ci seen i mbir saafara lijjanti koog ñoom ci baatin ma nga xam ne ñenn ñi dañoo daw ñenn ñi ñi ngi ay Maroc ñenn ñi ngi ay ñenn ñi maa ngi leen di dégg Allemagne ñenn ñi Belgique ñenn ñi ngi France di làqal ñu si bëree bëri fi mu ne daw na du ma tudd tur waaye xam nañ ñi ko daa def di woo ay nit xam nañ ko fay naa seeni làmp fii man Kounkandé mi tamit del xool li ma la wax nii léegi du yàgg dara ma fay ay làmpam. dem Kounkandé 5 jours laa la may ma fay ay làmpam. mu ko laa ak naan ay day xarigéey daa maqaamaa xarigéey nan nekkaat ci beneen mbir te bàyyi caaxaan yi nan bàyyi caaxaan yi ku amul xam-xam nga génn gëstu ci xam-xam du dëgg loolu mooy dëgg tey mooy dëgg ëllëg te bàyyi doomu aadama yi ñuy nax ak di lekk seen xaalis di leen bloqué kenn du leen déggati loolu rafetlu ma ko tey rafetlu ma ko ëllëg te boo ngeen dégg naan sëñ Dame borom parrainage mooy parrainage pour saafara loolu. pare nga pour jàkkaarloo ñi nga xam ne daal dañuy yàq deru sëriñ si te benn bi ci jiitu moo dee Kounkandé. danaa jëflanteeg moom ci baatin ngeen di gis. te du yàgg dara ngeen lay dégg de. voilà danaa jëflanteeg moom ci baatin man ñemewuma parce que turu yàlla laa yor. turu yàlla laa yor te damaa dëgg ci li ma nekk te dama cee pare duñ ciy def dañ ciy dindi ku weddi laa jël am na ci mairie yoo xamante ni fan nekk maa leen fa samp. am na ci ñoo xamante ni fan nekk maa leen fa samp. waaw politiciens yi ak élection yi jub si. noonu la demee da ngeen si ndam de. noonu la demee oto yu ci bëree bëri ak tiisa yu ci bëree bëri ak yu ci bëree bëri dañ ma koy jox seen xol day sedd sama ku amul xam-xam nga génn gëstu ci xam-xam. kenn mësee su la gis nit ki ñàkk alalam yëkkati jox la ko nga fexe ba encaissé ko boole ko loolu rafetul kon nan bàyyi caaxaan yi nan waxtaan ak seen ngeganaay te bàyyi caaxaan yi ñun ku egsi ñu dimbali la ku ñu woo téléphone tamit boo amul xam-xam ñu teg la ci yoon jox la seru ngay doxal jàmm na ñooy mais moo tax ne ngay res di nax nit ñi rek ba nit ñi duñ gëmati sëriñ si parce que fi mu ne bu sëriñ Dame waxee ñu ne ñoo yem bu keneen waxee ñu ne ñoo yem te fekk yow ñëpp mënuñoo bokk yem
média bi yëpp ñëpp ñi ci jaar mënuñoo maase doon ay céréales loolu. Kounkandé yow jàpp nga ne engagement bi mu jël nii ne day xar géej gi ndax jàpp nga ne yow mënu ko ndax est-ce que bu ko mënu woon dina ko wax. mënu ko dafa fekk ne am na ñoo xam ne ñoo koy ruux ak yooyu naan ko defal lii pour mën a am xaalis affaire yooyu noonu pour sénégalais yi waxtaane ak yooyu comme ça noonu la demee mais amul maa xaame. amul maa xaame man kenn ko na xam naa sa dimension. mais ndax nit mën naa xar géej gi ndax yow maa xam moom am nga ko wala. man maa xaama moomu man sama jëmmi bopp man maa xaama moomu pour affaire de xar géej ak yooyu taxagumaa jóg man li maa xaama mi ma yor moo de dimbali jaami yàlla yi sonn yi waaye man am naa geneen jot gu tudd di ñaan yàlla ay xari géej ak yooyu ban sens la. waaw xari géej moom ban sens la. ban sens. kéemtaan la de xar géej. luy kéemtaan. kéemtaan kay mooy dimbali doomu aadama yi sonn yi loolooy kéemtaan fii mu ne man loolu laa bëgg ñu wax ci. doomu aadama yi naka la ni lijjanti ko sonn gi ñu sonn naka la ni naka lañ leen di dimbalee looloo tax ma génn wax loolu rek la loolu mooy mbir mi waaye ay xari géej ak ay tàkk-tàkk ak ay ñeengoog yooyu amul sens. ndax yooyu di nga ko def. man yooyu dafa amul sens man li am sens ci laay dox saa yu ma xëyee ba jant so ci li am sens laay dox muy di dimbali doomu aadama di am suñu résultat man foofu laa ne affaire de ñeengoog yooyu man dañ sëriñ bi da koo bañ ba damaa teel a freiné ci yooyu ba ma teel caa génn ma pare te nga xam ne moom xam-xam bu dul xam-xamu jinne ñi mi ngi suñu bopp bi tonoon nan Mali am nañ fay ati at xam-xam mu ne gëstu nañ waaye dañoo jaayaat lépp jaayante Xaadimal Mustafa lu sëriñ Touba Daoud def ab taalibeem bu dëggal nu mu koy defee ah sëriñ bi moom ci waxtu géej ci la nekkoon ci géej gi ci la waxtu yi mu waaye nekkul naan ay der daa am jot gi man mii di wax yéen bi as ndoo nga am laa uma jot gi parce que moo ne xàllama ni arrahmaana fi safina bi xana ni xaddeenu sul madina moo nekk mbindaanum Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon képp koo xam ne bëgg nga am ndam fii mu ne faaw nga doon mbindaanum xaadim man mii di wax yéen mbindaanum xaadim laa liggéeykatu xaadim laa kon man yu xaadim doxul woon lu tax ma say dox affaire de xar géej ak yooyu da ban sens la am nit ki li nga am mooy xam-xam turu yàlla génnal nga dimbali doomu aadama yi fàttul leen xalwa dimbali leen seeni jafe-jafe di deñ man loolu laa gëm nit ku ne ak lam gëm à chaque fois ma di ko wax ci à chaque fois ma koy wax ak site internet yi loolu laa gëm man doomu aadama yi seen aajo di faju man foofu laa nekk man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba foofu laa nekk seen ngeen ñu ngi ma fiy tuddee sëñ Dame Seck xalwatukat bu mag bi ndax ku ne xam ne ne li may fatu bu fekkee am na ñu koy def tamit bëriwul tudde nañ ma xalwatukat bu mag bi borom pare na fajkatu rab bu mag bi yooyu yëpp ay résultats la yoo xam ne dañ koy def sénégalais yi tudde ñu ko man yooyu laa gëm. gis nañ ne sax am na sëriñ yoo xam ne ci yow la ñuy ñëw nga. noonu la dem dama leen di dimbali à chaque fois ay sëriñ di ma woo bu nekk ci la ma leen di dimbali man loolu laa gëm loolu laa gëm fexee nu nit ñi lijjanti ko raxas seen yaram ba mu set ci loolu laal muy yomb su nga fi may joxe ak ndomba 21 ga yooyu ak jaaro yooyu di leen faral di laabiire seen i mbir di lijjanti ko man loolu mooy sama kiraama man te ci man loolu laay amee ndam tamit waaye man awma yeneen jot gi te Kounkandé lii ma la fayal bor bu mat 5 jours ma fay ay lampam. maa la xamal loolu. yow mën ngaa fay lamp Kounkandé du yàgg sax parce que man kam fii ci man Kounkandé yéen ni ngeen ko kiiyee kam fii ci man feel la tewee. Kounkandé garaaw na di si ndam. seen nga feel la tewee ci man mi ngi nii kam feel lii waxuma la weewi lépp de lii tuuti la ci man bokkuñu ma ak moom. te sénégalais tamit ngeen di bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy wut ay morso yu xonq ak ay béjjén ak yooyu rangale ko yooyu di leen doxloo da ngeen a war a ubbi seen bopp yi nag nite nag ñooñu amuñu xam-xam ñi nga xamante ne dañuy wut ay béjjén yu xonq ak ay yooyu noonu comme ça rangale dañ dañ ciy jublu pour xabloo leen pour ngeen ragal pour ñu mën a encaisser seeni xaalis loolu lañ ci jublu waaye ñoom daab xam-xam bu ñu yor dafa fekkee ne sénégalais moo bëgg loolu faaw ngeen faaw ñu garaaw affaire yooyu noonu. noonu la sol yéen coleen yeeg yooyu fexe ba lekk seen xaalis à chaque fois ma di ko wax naa ko waxati ko wax dëgg nag léegi ma sol na ci wax ci nag di leen dem ci ñi nga xamante ni yàlla may na leen ngeen leen di seeni soxla bu ngeen amee dara jox leen ko teg seen loxo ñu dimbali leen seen aajoy faju noonu gën a wóor wax naa ba sonn wax dëgg du ma ci di waxaat nag parce que ku yeewul fi mu ne jëlal ak sa ñàkk a yeewu sonn nañ nag ci wax ji ñi nga xam ne ay béjjën yu xonq lañ yor ak yooyu ak i morso yu xonq moytu leen ñooñu jël seen rido yu xonq ak yooyu ak ay béjjén rangale naan ay dana ñeengoog dana yi ñooñu amuñu xam-xam wax naa ko waxate ko
yéen waa Europe yi nag yéen a ci gën a sonn yéen ñooñu ngeen defe ne ñooñu ay xam-xam te foofu fekk ñooñu dañ leen di nax ba lekk seen xaalis bloqué leen amuñu xam-xam xaalis dong la ni wut ay 4x4 ak yooyu dong la ni wut wutuñu leneen dee leen dem ci ñu dëggu ñi joxe fa seen alal ñu dimbale leen ngeen lijjante ko. waaw jërëjëf sëñ Dame am na solo. yàlla doo nga tax nag may wax yàlla du leneen yàlla doo nga tax may wax parce que dañoo sonn saa su ne ñu may woo diw bloqué na ma sañ diw bloqué na ma sañ nangam bloqué na ma sañ nangam bloqué na ma wax a wax du ma tudday tur te lépp yéen a ko def ndaxte yéen a fi bàyyi ñi nga xam ne dañoo seel la dem ci ñi nga xam ne kenn xamul luñ gëm te lii mooy dëgg tey lii mooy dëgg la alxuraan lii mooy dëgg tey mooy dëggal la Cheikh Ahmad Bamba fii la sukkandiku woon lii ma am lii yëg ko may yàllaa ko ci jagleel yi gën a dansé ci alxuraan moom la ko defal mu doon xasida fi mu ne secret yi gën a dansé ci alxuraan xam nga man duma waxal moom la ko yàlla may mu def koo xasida te li ko may moo di ànd ak kii kon kii ya wóor alxuraan a wóor ñu bàyyi ko xel bu baax a baax doomu aadama yi lépp a ngi ci biir alxuraan boo bëggee jinne déggal la mi ngi ci biir alxuraan jinne yaa ngi ci biir alxuraan fii ma am na ci baat yoo xam ne boo ko xëccee jinne ñëw déggal te lépp mi ngi ci alxuraan dañoo génn gëstu ji ko xam ko bu baax a baax laabee nañ tamit ci sunu xam-xam képp koo xam ne ñëw nga ñu dimbali la bu ko defee nga bàyyi cëriyaa nit ñeeg ndax nit ñeeg yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw jërëjëf sëñ Dame mu mel ni Sénégalais yi seetaan dégg ngeen. ah waaw Kounkandé dina xar géej géem du ko du xar nañ bàyyi. sëñ Dame moo ko wax. man maa Dame nee na du ko xar. du ko xar waaw sëñ Dame nee na Kounkandé du xar géej. te waat na ko ci te nee na alxuraan tamit dina fay Kounkandé. waaw te nee leen tamit sëñ Dame waat na ko ci alxuraan. waat na ko ci alxuraan ne du xar géej gi. beneen bi topp dana ko fay dana fay ay lampam dina fay lampi Kounkandé. waaw Kounkandé nag yaa ngi dégg Sénégalais yaa ngi dégg. waaw comme numéro yi dina affiché foofu képp koo xam ne soxla nga sëñ Dame boo ko jokkoo rek incha allah rabbi mu saafara say mbir. non non fi ñuy mujjee nag mooy sëñ Dame gis nañ ne daal boroom xam-xam nga lan ngay baaxee Sénégalais yi lay seetaan. ngir jafe-jafe yi seen bopp yi tëjeeg yooyu noonu. waaw général loolu leen di dimbalee. day am ñoo xamante ni nag buñ xëyee ba jant so day am ñoo xam ne buñ xëyee ba jant so ci kumute lañ nekk kumute nag li koy waral moo di nit ki dana tëdd ci lal du yëlëb lal bi nit ki bu yeewoo tamit dafa war a wax bismillah doog a jóg waaye li fekk yaa ngi jékki-jékki jóge na bërët dem sa yoon kumutee nga ànd ak yow li fekk yaa ngi tëdd tamit ci lal te doo ko yëlëb kumutee nga ànd ak yow te kumute nag mooy booy di jënt du say mbir di dëgër sa bopp di te jóge loolu kumute di bu ko dee boo demee ci sëriñ mu naan la dañ laa liggéey ak yooyu te fekk yow sa jëmmi bopp yow yaa kuum xam-xam la ñu bëree bëri ñi ngi dox nii kumu sëriñ si di leen naxale dañ laa liggéey dañ ko sànne ci nangam ak nangam te fekk dara nit ki buy tëdd na yëlëb lal bi bu yeewoo tamit na wax alhamdulillahi sant naa yàlla ci yeewu gi ma yeewu ndax bu ko neexoon du ma yeewu bu ko def say mbir day daal di tàmbali di ubbi ko ayca bu ko defee bala ngaa génn sa kër bu fekkee da ngay wuti ji lool loolu ma waxoon léegi léegi laa fi xoolee seen 21 ñaan sa yàlla ñaan ci yàlla man de lii may lijjanti ji bëgg naa mu sotti ah damay xëy kat bëgg naa mu dox jeex na boo demaatee tamit ci borom xam-xam yeeg yooyu gën a yokkaat say ñaan sa mbir gën a baax jeex na nga daal di lijjanti ko yow am sa jàmm jeex na li gën a yées nag mooy di wut xaalis ba pare di liggéey ay nit ña ngay liggéey bu ñu la ëppee bopp sa mbir day tëju da ngay yàqal sa bopp nit ki bu tollee ci wut day wuti ji alal day wuti ji xaalis jaamu yàlla ba pare boole ko di wuti ji xaalis waaye bañ a yàqal kenn boo jëlee décision di jéem a yàqal kenn ka nga yàqal bu la ëppee bopp say mbir yëpp a yàq fa nga daal di boole ko yow kon ñu moytu di kiñaan moom képp koy def néew ma da nga wërsëg waaye du bëri de kon ñuy laabiire suñu xol di rafetal suñu xol di laabiirante di rafetal tamit suñu xol ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa tàgg maam seen naame wa innaka la'alaa xuluqin aziim la ko wax sa jikko dafa rafet sa xol dafa sell sa lépp dafa rafet lépp makaarimal axlaaq kon léegi nit ki faw muy rafetal ay definam bu bëggee am tawfeex waaw man nag
bëgguma nit koo xamante ni dafa bëgg a wuti tawfeex ba pare wàcc yoonu tawfeex nan lay amee tawfeex nan lay amee tawfeex boo bëggee yoonu tawfeex ba pare nga wàcc yoon wa jaare beneen yoon naan tawfeex laa bëgg nooy amee tawfeex kon nanu tegu ci yoon wi comme ni Serigne Mountakha Bassirou wax ku dem ma dem ku demoon ma dem parce que dafa tegu ci yoon wi man mii tamit noonu laa def damaa tegu ci yoon wi gis nga ku nekkul ci yoon te nekk ci liggéey bi danaa la teg danaa la lijjanti ci baatin fi ma toog laa toog lijjanti la waaw ku nekk ci liggéey bi nii di nax nit ñi ak yooyu fi ma toog parce que man lii mooy sama liggéey maa ngi gëm naa tool yi gëm naa am mbay gëm naa càmm waaye nag lii wax dëgg ci laay suturlaw kon nag képp koo xam ne nekk nga ci te di ko yàq danaa xam ni ma koy lijjante ak yow ci baatin doomu aadama nag yàlla daf koo may. boo ko waxee mën nañ ko gëm. waaw dëgg yàlla waaw ndax ñun ñi nga xam ne ñëw nañ seet si la. gis nañ loo xam ne si ne yaakaar naa boo waxee. Sénégalais yi ñi la xam. da duñ la wedd. xam naa ñi la xamul rek. waaw waaw. kon loolu rek la baat yooyu rek laa doon tënk pour sénégalais yi gën a ubbi seen bopp yi. di moytu tamit ñi nga xam ne rek saa su ne comme noonu ma wax rek dañuy wut ay morceaux yu xonq naan leen raba la jàpp ak lii la jàpp. ñun képp koo xam ne woo nga ñu dana la les saxaaral say mbir buñ ko xoolee dana xam ban yoon la ne jaar ba sa mbir ubbi ko mu jeex tàgg li nga war a am danañ xam ba xam lii nga war a am wala lii nga war a am bu aajee ndomba 21 gaw bi danañ ko xam lu sa raxwaat lu sa tabbeexa génne biddiwu nit ki fi mu bokk dafa am nit ki dafa am tabbeexa dafa am biddiwu nit ki faaw nga xam ko mën a xam li ay saafara lii saafara ay mbiram boo ko xamul da ngay rës rek bu ko dee nga naan sëñ bii di nax na ko sëñ bii nax na ko nit koo gis dafa am tabbeex doomu aadama yi yeewu leen ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan réew mi jàmm rek di fi am waaye di ñaanal bu baax tamit ñi nga xam ne dañ may sponsoré am na ci ñoo xam ne dañ may joxe yéere te duñ bëgg sax ma tudd seeni tur maa ngi gërëm ñëpp sëñ Mamadou Mbacke sama loxo nday joon maa ngi koy gërëm Serigne Soxna bu Serigne Cheikh Maguette nga xam ne moo jàppoon sama loxo yóbbu ma Serigne Mountakha Bassirou maa ngi koy gërëm bu baax a baax yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen waa Guédé TV ci liggéey yu rafet yi ngeen di liggéey ndax lii tamit am na solo bu ngeen ñu jël see ñu laabiire sénégalais yi ñaanal ñu rek ñaanal ñu bu baax waaw laabiire sénégalais yi naka leen di def ba lijjanti ko ndax fi mu ne nit koo fi gis ndeysaan mi ngi kër yi rek kon nag nii ñuy def nii yàlla na yàgg ñu nag yéen yàlla na yàgg bu ko dee doomu aadama tamit buñ dégloo ñuy xam bu baax lañ wax mooy la ndax ñun laabiire donc ñun leen war a am lépp ñu koy ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax a baax bi ne xale bu ndaw lañu sëriñ bi fee ñu boole ñoo sëriñ Mountakha Bassirou amuñu benn jafe-jafe buñ génnee ni di wax dañuy laabiire képp du leneen di laabiire képp amuñu benn jafe-jafe aajo buñ am buñ waxee ñu réglé ko ñu téye ëllëg mais ñu nan nga nekkee woon ci ndax daa nga laabiire ak yooyu loolu kay parce que ñu génn wax kat waaye génn ñu pour di naxee wala pour leen faaw ngeen bàyyi ko xel am na nag ñoo xam ne génn nañ ñoom pour naan damay def lii jaay seeni làmmiñ ba nit ñi di leen jox seeni xaalis ñuy nax nit ñi am na ñuy def loolu waaye man dara yëngaluma te lu ma ne danaa ko def tamit danaa ko def insha allahu rabbi parce que daa am lu ma àndal moo tax ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan réew mi jàmm rek di fi am. jërëjëf sëñ Dame waxtaan bi am na solo te yaakaar naa sénégalais dinañ si jëriñ ñu lay sant bu baax di la gërëm numéro yi dina affiché noonu képp koo xam ne soxla nga sëñ Dame rek foo ko seet see mu saafara say jafe-jafe gis nañ ne nag jot si moom yombul wax dëgg yàlla wante ñun moom dañoo yombalal liggéey bi ba nga xam ne suñ ñëwee rek dañu koy defal comme niñ ko bëggee di ko ñaanal bu baax yàlla yokk xam-xam bi ak tawfeex yi di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bi di Guédé TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu mën a dugal ngeen ko jot ko seen téléphone ñi ngi ziar ñëpp di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah